Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. tey ñuy jooy sunu yaay ji teel a réer xelam demoon na bay neex bu mbosaay na Mbadiar yaay tey ñuy jooy sunu yaay ji teel a réer xelam demoon na bay neex bu mbosaay na borom diine mi fi newoon di jiyaat ci lislaam bu ñu sañoon sunu yaay jaru dem mi yàlla kenn du xace moom moo ñu daal keroog ci moom subax doon taxa doon kon ngay yaa ngi fi toog su pexe doon taxa toog kon ñun ñooy fexe ba nga toog soxna dama ngay wéet na Mbadiar na may neex ko saay bis bi yàlla na ko def ay déwéni te yàlla may nu wér ak wér li waaye caane balaa booba nogay comme da ngeen woon nit ñi ñu ñëw waaye lii mooy lan nogay wax ñi lii mooy lan nogay ñu jox la nga wax nu. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. lii mooy lan. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di balu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di rafetlu macha allah bis bi mu nekkoon lu ñu yàgg bëgg yàgg ko di dox di ko wax tey la ko suñu borom di doog a dogal ci liggéeyu soxna su tedd si nga xam ne liggéey lu dëkk mooy liggéey bu rëy a rëy yaakaar naa comme suñu baamee wax na suñu naan Fatou gi Sall mi nga xam ne moom la àndaloon liggéey bi wax na ñun ñootuñ koy teg leen. xam na ne machine bee gasoil la daan ware jigéen juy lakk gum ci machine ñot di mu tàkk jàmbaar dëgg moo koy def kon suñu nekkee ci interview di wàll ñii di wax mën na leen ci ma jàngal ci laa ko roy jigéen gi futteeku di wala ay gone yu ndaw ci maam dama gi laa ko mas a gise dis dem tànk sa di mbëkk heure bu dañu bu nekk ak naagu tànk di ñëw ci machine bii fii la ñu fekkoon liñ fi yàggadi lañu fekk ñu àndoon fa ak moom su naan Fatou Gueye Sall mais maam dama gi xelam dafa gàttoon waaye lépp loo xamante ne si ne dugg na ci rek boo taan Fatou Gueye mu teg ko ci yoon woo xamante ne si ne dara bu ko dindi bu boobaa bu ko toppee njariñ dëkk rek moo cay génne koo xam ne diñu góoral na ci guddi ak ci bëccëg lépp luy développement wu groupement Mbadiar rek Baye Mbaye loolu lay dox ci lay wax. ne Baye Moussa lii lépp tey moom la ndax saa yu information su Mbadiar dikku rek yaakaar na information ba du dem te kuy am di la woo kuy am ba am di la bokk sa yoon ab dana la ca dugal. ak ñu nekk si kaw ku ne gis na seen taxawaay ci ñi visité di ko jaay ci réseaux sociaux yi ñu ngi koy gis ñu ngi koy yëg ndax am na ñoo xam ne bëggoon nañ koo fekkee xëy na affaire bi demee la ndax moo liggéey suñu doom. wax dëgg yàlla mi ngi ciy liggéey lu rafet suñu doom Tafa Ndiaye bu Assa Ndiaye mi ngi ciy liggéey lu rafet di gërëm nag waa Fadeg Nord ndax duñu utiliser benn produit bu produit local bu Mbadiar eau de Javel Mbadiar lañu eau de Javel Madaro Mbadiar lañu Madaro savon Mbadiar lañu savon Tigre Mbadiar lañu jël ceebu Mbadiar mbokk lañu ceeboo kon ñu waa Solidarité Internationale tey nag moom la danañ ko wax ndax produit yëpp tey jii benn produit lañu am boo xamante ne amagul autorisation franc muy bii nga xam ne day formation bu bees muy sama Daba Gueye bii waaye yëpp ku ci ne am nga autorisation Fra te lépp nag ci liggéeyu Makhtar Ndiaye waaye ci liggéeyu jàmbaar yii nga xam ne muy guddi muy bëccëg ña nga ca magasin bi di daal daal kon ku ne magasin bi xëy na am résultat da nga xamul li ci nekk ci biir waaye ñoom ñi ñuy àndal xam na am na résultat te may mii toog yaakaar naa ne xam na ci lu bëri ndax autorisation Fra bépp kii liggéey bu ko amut mënul génn fenn. kon def ko mataroon ak suñu yaa mbay sekk ñu ne ca case santé bi case santé ba man maa ko bindoon bañ koy financé fi la ma fekkoon lépp fi la ma fekkoon bitig bii kasaalika naka noonu kon lépp fi la ma fekkoon boo kii case santé bee maa fa daan liggéey yaay da jaay nga dama bàyyi ma fenn ku xam ma sa ñàkk maa ko enregistré ku xam ma sa bisitu maa ko enregistré loolu maa ko daan def
ma tax lu ndax maa ngi nii toog entreprise ku mën a toog xaar doo fa jariñu ndax nekk loo xam ne danga commencé tey jariñ tey day xuus di xaar ba yàlla ñëw mooy ban wecc mooy bi sabon soxna Daba Gueye moo nekk nii mu lañ ko duppee nga xam ne moo fa liggéey bii tey jii ñu duppee ko suñu maam Fatou Gueye Sall yu àndoon ñu nekkoon ñaari seex ñu lañ ko duppee muy eau de Javel Fatou Gueye Sall lépp nag nekki mbiri Mbadiar di gërëm mbootaay Pape Gueye bi ñu baamee boole loon ndax waxtu wu nekk fëgg nañ ko heure bu ne woo nañ ko saa yu ko woowee na nag sama ancien secrétaire moom tamit di ma xelal ci lu bëree waaye jàppale na yéen waa ngeen lépp lu sant Gueye ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ndax di lépp liggéeyu soxna Daba Gueye la ndax moo yaatu woon ginnaaw boot ñëpp rob saboo karité lañ ko defaree muy nayil yaram di ko leeral ba pare doo def dara jigéen Mbadiar Sédhiou bokk jom ñoom ñoo ko liggéey fii di Mbadiar Ndiaye boo ñëwee fii sel de douche lañ koy wax dañ koy sangoo te boo koy sangoo sa yaram noonu la baaxee ci sa yaram sel de douche lañ koy wax jigéen Mbadiar yi toog ñoom ñoo ko liggéey formation bi moo ordinaire bi ñoo àndoon moom tamit mën naa yor sama jalo fóot bu réeré nga yor bu ndaw a ndaw yor saabu bii tubaab bi yor mën naa yor jal bu ne yor bii duma jeexal ci naan si tax te yow mi yor danga jeexal ba jël beneen te yow si yaa ma koy ñëw fóot kon jus naturel doole Mbadiar yee ko defar fii lañ ko defaree muy jus junière ñoom ñoo ko defal seen bopp jigéen ñaa ngi ni toog boo ñëwee am nañ ci bisaab ñoom ñoo ko defal seen bopp mi ngi nii am nañ ko buy li meññeent nag mën nañ ko def si naturel bu la neex ak lu mën a doon nag bu meññeent mën nañ ko def te ñoom ñoo ko jàng di ko jëfandikoo di ci woon nag ñëpp koo xam ne bëgg nga sa wér-gu-yaram gisal waa céréale locale wala nga gis waa jus naturel wala nga gis sabonisation bi nga xamante ne seen ñun doomu sénégalais ñun ñoo ko liggéey xam ne mu gën nag bourgeois bi nag boo ñëwee fii lii sombi mboq lañ koy wax boo sombee def sa meew laal beurre yaay bañ bii nii araw lañu koy wax araw amul suuf amul dara macha allah boo ko laaxee booy lekk doo topp suuf ñu am fi caakri yaakaar naa ne ñun duñ ko wax sax ndax ñi koy jënd ñoo ñu koy woon naan macha allah te ñu ko mën a seede bari na lii nii ñor ni la baax ci mag baax ci xar macha allah mag moo ko jox sàllaaw mu jëfandikoo ci te dara xew bii nii farine la muy farine maïs mun na beñe mun na ruuj mun na loo bëgg mun na ko def te macha allah noonu la baax ci ni ndax ku ne xam na ne mboq vitamine la lii tige dege Mbadiar Ndiaye lañ koy wax ñu daan jëm tige dege mu nekk loo xam ne danga koy def ay xajam-xajam wala salte waaye mu nekk loo xam ne lu mucc ayib loo xam ne macha allah boo ko jëfandikoo doo ci am sentir lenn loo xam ne bokku ci jàmbaar yi jigéen ñi toog ñoom ñoo koy transformé ba bëgg na di leen ñaanal yàlla na dund ba nekk entreprise yu bare ci réew mi kon nag ñëpp ñoo xam ne lii tey génn na loxoy caane génn na loxoy nawet génn na loxoy ñi tey Mbadiar gépp ko bokk tey ndax fu mu egg tur Mbadiar dina fa egg bu ñu nee étiquette bi ñu war moo ci nekk ñu ne village Mbadiar commune de Banday département Kébémer kon ku nekk bénéficié la ci kon lii nekkatul ñun moo ko moom Mbadiar ko moom waaye adduna moo ko moom kon kenn ku ci nekk sa wàll nga ci biir ñu ci woon nag ñëpp ñu ngi gërëm nag ñëpp sant yi waaye rawatina nag équipe bi nga xam ne ñoo liggéey macha allah rek am sa reer bu neex bii caagri koko la macha allah boo defee soow am lu bëri ci dogu macha allah koko lañ ko defee teeb am ci boo xam ne tamit dugubu suuna la gis nga ko nii kon jaaraama jigéen Mbadiar dëgg la Daba gi dem na waaye bàyyiwul ak sa dëgg la nga ànd ak Caane Mbay sama doom ji dëgg la gel gone gudd na waaye ko laal borom xam wax nga dëgg de Caane Mbay xamul dara jëwngul bindul nga ànd koog moom rek ak ngor dëgg la muy guddi nga ànd koog Caane ndeysaan muy bëccëg nga ànd koog Caane Mbay kon Caane no ko Njaay gàcce nga la may askanu Mbadiar ak askanu Ndongur yàlla ma ci kii ëppale yàlla ngay xaatoo bu bàyyi Buur Njaay bee suñu kilifa suñu sëriñ suñu lépp mu bàyyi la ngay dem di liggéey di ngir jëmbal Mbadiar Ndiaye yal na la yàlla jàppale yal na la yàlla may ndam sa projet bii nga tëgg ànd ko groupement Mbadiar Ndiaye ba nga xam ne ñooy groupe bokk jom bëgg seen Mbadiar yaru lool fonk seen borom kër xam ñooy kan xam li ñuy liggéey ak xam fi ñuy teg seen tànk ma googu Nogoy Ndiaye yaa ko am ak yaa sa mbootaay gi Caane Mbay mi du ma ko tudd ndax moo ko tuddee ñu ne ndayam kon Nogoy Ndiaye jaaraama yal na yàlla jàppale ndax boo leen bokk Daba gi tey askan Ndongur ñëpp seen xol tooy na tey te ginnaaw yàlla askan woowu jëmbal boobu yaa ko jëmbal sa kàddu loo jógee di yow ci kàddu Caane Mbay kon Nogoy Ndiaye gàcce nga laama sant nan la góor ak jigéen nag no askanu saam gépp ñu ngi lay ñaanal yàlla loo mewet ci Mbadiar gii ak loo fi yéene
jàll na yàlla yombalal la ko muy ay entreprise ba ñëpp a xaj ci bakk sëy naam rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal àq di leen baal di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan buur yàlla boole ñu defal jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira di nuyu nag waa dëkk bi yëpp bu ko defee dañ koy jaar rek sunu maam Ablaye Ndiaye ci chef de village bi ndax bu ñu xasee ba jaar ci moom rek mu yóbbaale waa dëkk bi yëpp di ko ñaanal kon bu duwaan ak yaram di ko ñaanal sunu imam Baye Omar Ndiaye ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu Ndiaye moom itam ci wér di ko ñaanal nag magu dëkk bi yëpp ak ndawi dëkk bi di wax ne tey wax sax day xaw a jafe ci noonu ndax yaakaar naa li fi waroon a wax lépp wax nan ko te it sunu xol xëy na muyuñu sax ñuy dox di wax ba muy xaabaabal day lu mun ta ñàkk rek ndax olof Ndiaye da ne kat ku wal mburu da nga tudd dëkk te dangaa woo say bokki bopp ñu wuy si la ci njëkk ak sutura ak teraanga kon ñu ngi nuyu sëy juboo bokk jom ndax bu ñu sëy juboo bokk jom rek mooy waa dëkk bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen kontaane di wax ne am ngeen jërëjëf di leen sant ci seen cofeel gi nga xam ne si ne tey am ngeen ko ci sunu yaay kon dëkk bis bi woote ko kon yaakaar naa li ngeen def lu rëy la ci askanu Sam Gueye gépp képp ku sant Gueye tey rek yaakaar naa ne boo taxawee fii rek siggal la ndax nag wax dëgg yàlla def lu baax yomb na de waaye ñu dalee ki gor nag ah wax dëgg yàlla boo demee sa dara du néew te ay gor rek lañ ko digaaleel kon ñu ngi jaajëfal waa Mbadiar Ndiaye yëpp di nuyu nag bu baax itam sama mbokki bopp yi nga xam ne tey ñoo di jëmmal bis bi ma taxaw ak sama nijaay imam Modou Gueye bu Sam di ko ñaanal fan wu gudd lool Gueye ñaan ca yàgg ci ànd ak wér ak wér leen ndax dundam kat am na njariñ ci askan wi kon dañ ko koy ñaanal bu baax taxawaayam yàgg baax na ci diine ji baax na ci lépp wax dëgg yàlla ñu ngi lay ñaanal nga yàgg ci ànd ak wér bu ko defee nuyoo moo koy yóbbaale waa Sam Gueye gépp ak Touba Sam gépp ak Touba Kër Ndiaye gépp ñu ngi koy teg ci sa loxo boo demee nga jaajëfal ñu leen fayal ñu leen nuyoo wax ne kontaan nan bég nañu waa Mbadiar Ndiaye yëpp ñu ngi leen di delloo njukkal di leen wax say rak bàyyiwuñu kenn askanu Sam Gueye yëpp di nuyu bu baax sama bokki Ndiène Gueye yi ñoom yaakaar naa tey ñoom itam bis bi ñor na leen ndax sama yaay dafa nekk di rek ci soxna dafa Gueye ñu ànd ak moom bi di ñëw ak poso mbaar bu fees dell lan tey boo xoolee waa Ndiène rek macha allah ñu féete côté bi ak suñu bokki Ngën Gueye yi ñu ànd ko ak ñoom mooy lu rafet nag wax dëgg yàlla ñu xam ne ñoom bis bii ñulum na leen de ndax mbir kat bu la si ñorul boo ciy wujji am na ñoo xam ne boo ko defalee rek mu woyof daan xam ne lii ñor la waaye yéen waarkàlla mbir ñor na mbokk yi nga xam ne tey ñoo jógee ca suñu xalifa ya muy waa kër Mame Serigne Aliou Ba ci kàddu gi soxna Abibatu Ba nga xam ne tey moo ko jiite ànd ko magam ak sunu yaay booy yi nga xam ne si ne macha allah jàppale nu nag ci côté bu nekk kon bu ñëwee tey ñu tax leen a jóg ci suñu jëmm yu xeebu yi ñuy sunu ay kilifa di sunu ay sëriñ ñu fekk si nu kon jar nañu jaajëfal leen bu ko defee taa abi si nuyoo be siyaar bépp na nga ma ko jottali waa fondation bi muy fondation Mame Fawade Wele nga xam ne si ne yaa nekk ca bopp ba yaakaar naa bis ne tey ñu nga ngumba ngeewul di fa def benn conférence bu am solo macha allah bis ne tey ñun ñëpp ñu nga ngumba kon yaakaar naa ne nii day lu ñu séq loo xam ne si ne dañuy ñaan yàlla mu yàgg ci wéy ca sax dàkk ne xëy na lu sax dàkk sax du yomb waaye nag dañ koy ñaan mu yàgg lool ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di ndokkeel nag ku ne xam ne seen jot amul man xam naa ko baax ndax damay ànd ak yéen la ngay liggéey te li ngay liggéey amul jot kon ñu ngi lay jottale ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di leen ziar di ziar rek suñu bokki Banday Fass yi ñoom itam wax dëgg yàlla ñoom ñëw nañ ñu ngi nii toog ñu koy rafetlu bu baax ñu di leen kontaane bu baax sunu série yi nga xam si mooy ndey buub ak ñi ma àndal ñëpp képp ku dëkk Bandañ rek ñu ngi lay bëgg di la kontaane suñu mbokki Daaru Sall yi suñu mbokki Racine yi waa Ngembe bàyyiwuñu kenn daal ndax bu ñu limee rek mën naa am dañuy jóom te buñ sañoon rek ñëpp daal leen tudd xëy na duñ ko mun a matale dellu nag di jaajëfal bu baax di ñaanal yàlla sunu monsieur le maire muy sama nijaay di sama lépp tonton Assane Seck di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér ak wérle ba lépp loo xam ne mébal na ko ci commune bi rek wala mu nësal ko fi rek yàlla bàyyi ko fi mu yeggale ko ci bi nga xam ne yaa fi gën a jege nga jàllal leen nuyoo boobu ci tonton Assane ne ko sëy juba bokk jëm bépp ñu ngi lay jaajëfal di ko mastawet ci coono yi rek di ci parafito rek sunu nattangoo soxna Anta
di wax ne tey suñu taxawee fii gisuñu ko dana nu marqué lool ndax lépp loo xam ne tey su mënoon ko rek Anta moonu ca man moonu ca gën tey da koy ànd ak ba mu sedd guy xëy na lii mbirum suñu borom la ndax wér ak wér yi ànd la dinu demal fu ne nag moom itam wax dëgg yàlla tey loolu ñu ngi ko koy seedeel di ko seedeel ay mbokki boppam yëpp di siyaar ñëpp nag bàyyiwuñu kenn sunu gone yu góor yi ñu ngi leen di jaajëfal ndax yaakaar naa démb kat avant ñuy tëdd baas yaa ngi nii taxawal nañ ko indi sees yi am taxawaay am pas-pas lool kon yëf yi ñor na leen. sama doom jee Ibrahima Ndiaye mu yaru ñee jiite ko Ibrahima jërëjëf yal na yàlla guddal sa fan ak ndax jàmbaar nga bëgg nga sama équipe bi ndax équipe bi kat xam naa ne amuñu yaakaar ci ngeen waaye faaw ñu jaajëfal leen muy ñi nga xam ne tey ñooy liggéey céréale la fa di liggéey sabo wëlbatiku transformé fi soxna Daba Gueye bi ak maire Fatou Gueye Sall kon équipe bi ñu ngi leen di ñaanal ci barke bi weeru koor wi li ngeen di xaar ca unité soxna Daba Gueye bee yal na leen fa fekk yàlla na ngeen ci gis seen bopp yal na ngeen ci dem ba nga xam si ne ay unité lay doon ay unité yu ñëpp di dégg ci biir ak soxna Nogay di sama doomu nday di sama xarit di sama am di jàmm di sama lépp Nogay jékkeetuma di ko gërëm dama koy ñaanal ci yàlla lépp loo xam ne si ne sumb na ko yàlla ko ci yàlla defal lu gën a kawe njortam yàlla bàyyi ko borom këram bii mu dund ba njabootam taawu ko ca kaw ñëpp di ko gis kenn du ko wax ndax fépp ko góor war a taxaw rek tey Nogay taxaw nag ku ne xam ne ne kayit yii yaafus du ko am yaafus du amee kayit moom moo jël tànk bii xar ko ci gar ko ci boole ko nag perte taam wacci këram wacci léppam rek ngir yàlla ak lu jëmmal dëkk bi moo ko dama ciy topp di ko topp ba fondement bi nga xam si moom ma fi bàyyi woon ma fas ko ko yéenee taxawalal ba raaxal ko ko defal ko ko bâtiment ñëpp di ko seen ca kaw kon loolu na ko yéene ku lay xaar yàlla na xaarte yàlla boo gis lu lay tiital yàlla boo gis lu lay ragal yàlla boo gis lépp lu lay yal na la yàlla musal ci pexem noonu ndax bu la ci yàlla musalee kat incha allahu rabbi fan bëgg a yegg bu soobee kii maye daan fa yegg ndax kii raam kii amul dara di la yóbbu bis bu amee dara tëppul di wax te ba dara dul woon dara dafa nekk di ñot ñot tey moo ko taxawal te dara waralu ko loolu njàmbaaram di góorgóorlu guddi ak bëccëg Nogay nga ne seen kër du fa lekk du fa naan chaque jour añam ba doon ko koy yóbbu ca unité bee menn moom ak yàlla man bu sama ñibbi jotee dama koy wax boo yeel waxtu wu nekk dama koy woo boo may ne ma caane kaay bu ma ñëwee mu wax ma kàddu yoo xam ne da lay leen man kàddu yi ginnaaw yàlla tey su ma ñëwee di dox ak a wax ci moom mel ak sukkandiku moo tax tey ma ñemee dox ak a wax ndax moo may koose guddi di ma koose bëccëg te li may koose rek ma ànd ma topp ko du ma ci gis benn loraange jaay yàlla yàlla guddal sa fan ca wér a say cër ndax nag sa dund gi am na njariñ parce que yaa ngi ñuy gunge di ñu teete lii lépp buñ koy nas dañ koy ànd ak moom. Pape Gueye nga xam ne tey moo ko fi taxawal góor mbootaay ah ni jaay Pape jërëjëf Gueye yàlla sa taxawaay yàgg ndax bagage lii buñ ko mosaan di jëli ngumba aw fasam lay takk mooy dem mooy sëf saako yi ku ne xam ne ne bëri ko dugub diis na ganna waaye dana ko sëf ba saret bi fees ah ci équipe ba la bokkoon te loolu it ba tey ñu ngi koy bàyyi xel sunu marem ñeg mais nga xam ne si ne moom itam wax dëgg yàlla jàmbaar la woon torop macha allah di ko taxaw na mu waree di dimbali sama yaay bu baax kon li duuf ci cin li xajul li duuf ci nag bi xajul ci cin li kon nan ko dagg noonu rek kee ñaan yàlla dolli ñu jàmm ak sutura ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jéegu lu baax ci njuum tey ñàkk a mën a wax rek jërëjëf xam ngeen ne boo gisee mag ñi jox la ndigal tey andi na fi ñoo xam ne def naa lu ne pour bañ a fàtte kenn mais tey bu ñu demoon tey ba ñibbi tudd ñu Anta Fall man jàpp na ne njuumte am na ci bis bi parce que ñun nit dong lan kon looloo tax waaye yéen waa Ngéyeen de bu ngeen di fukk ba ngeen di dem juróom-ñeent ngeen di doon bis ñi tey may nañ ma soxna Anta. imaam mu ni bala ñoo ñaan nee na koo kii géwal di jéeb taate nee na ñu defal ko ñaan yàlla yëkkati ko sawaral ko ba delloosi ko ci néegam ak bépp aji feebar moo xam nañ ko moo xam xamuñu ko nee na Seydil Haaji Malick ba muy ñaan dani wa man lana muhsinun wa man nusi alahu nee na kon ñuy ku feebar ku nekk nee na ñu dugal ko ci biir te itam moo gën a gaaw ci saafara
kenn ku nekk na jàng fatiha ba ca nasta'iinu ja mu def li ilaafi quraysin fallaxi ak naasi àggale saarwa wax yàlla yow mii kat lii ma lay ñaan yomb na la lool te jafeñ na ma lool te xam nga li fi man xaw ma li fi yow yàlla kon li ma bëgg yàlla na ma ko defal. amin yaa rabbal alamin kon daal mbokk yi yaakaar naa ni daanaka jataay bi léegi mu jeex. am nasra fatiha ayatul kursi qul huwa allahu fallaxi ak naasi loo xam ni mi ngi ci xolam te mënu koo génne te yàlla moom xam na loola nee na sunu mbir yëpp yàlla moom lépp mooy def lépp mooy joxe lépp kenn ku ci nekk la mu bëgg xam na ko yàlla na ko yàlla defal mbooloo mi yàlla na def muy mbooloo moo xam ni day sax lool di islam boo xam ni waxul dara. amin yaa rabbal kon mbokk yi daal yéen a ngi àndaat ñun fii ci Mbadiar département bu commune bu Bandañ andilma sàkkal bis bi nga xam ne dañ ko def fàttali ko ay jàmbar yi nga xam ne ñi nekkoon fii nga xam ne moo di Mbadiar rawatina Soxna Daba Gueye ñu tuddee ko béréb boobu décoré fi ñu bare macha allah ni imam Seydou Ka bu Kër Ndiaye mooy def ñaan kon Alaaji Mbay Penda moom la ñuy jox diplôme bi seen ngeen ko yàlla na njig laayam Alaaji Mbay Penda moom Youssoufa Ndiaye moom Amari Fatim moom Masila Jale ñu faye ko Mbay Penda Ndiaye bokk baayam paayam Mbay Penda Mbodj ma ko jur njàng Bambal la dëkk kon tabarakallahu Alaaji Mbay mérito nga ko taxawu nga ndaw ñi taxawu nga diine waaye taxawu nga dëkk bi li ma waxoon sàkk ne coow bu jubee buñ ne dëgg fee nii ma ne xanaa Fatick Gueye dafaa nekkul loolu laa waxoon waaye yow itam li nga taxaw maa ngi fàttali ko benn année fii maa ngi noo ànd dëkk bépp oto bu nu taxaw fi wala yàqu-yàqu si am yaakaar naa ne ñaan nga dal na kon Alaaji Mbay bëggoon nañ laa joxoon kaddu waaye ñi nga fi bàyyi ñëpp matal na kon yaakaar naa ne kon daal àdduna bépp Mbadiar TV ñi ngi lay seetaan da lay jox micro bi rek nga wax ne noo gisee bis bi. jërëjëf Babacar jazakallahu xeyran ñu waxaat alhamdulilahi rabbil alamin ñu doon ñaan yàlla ci dëkk bi day mel na ne yàlla defal nañu ko ndax nit ku nekk su fekkee sam xel sell na waroo ñaan yàlla nekk ci lenn nga jóge fa loola naax saay waaye nag alhamdulilah bi nga xamante ne lépp luñ fi sumboon bu doon benn la tey njaboot yi def nañ ko fukk suñu xel dal na léegi nag wolof la ne mag moom jëtub takkusaan la jëtub takkusaan nag soo rekk ciy topp kenn mënu ko delloo midi waaye nag wane nañu ay yoon yu nga xam ne bu ñu ko wàccoon insha allahu daañu teere ji fa nga xamante ne ñun ñëpp suñu mbégte ak suñu bànneex moom lay doon fa tabaarakallaahu ñu ne àndaloon ci projet bi ah noo yem roqe ya dem na Fatick Gueye tale na
man it maa ñëw na ci man waaye nag ñu ne ko bàyyi seeni loxo sunu xel dal na bu nu tëddee daanu nelaw ndax xam na ne bu doon benn lan fi def te yóbbu na ko ci fukk kon noo ngi ñaanal yàlla fan wu gudd te man ak sutura di leen ñaanal yàlla lii ñu sumb yàlla nga ko eggale seen sago ba nga xamante ne ndaw ñi nga xam ne tey ñoo ko dese bu ëllëgee bu nu ko defoon ci benn ñoom daañu ko yóbbu ci fukk dëkk yëpp nee na leen Mbadiar ba ci gën a ndaxte nag bu ma sañoon état si yeeg yëpp day jëm kaw loolu nag fu ko sa dëkk am ndax amu fu dul Mbadiar ma gën a dëkk yëpp naa ko wax ci comme ñëpp di ko dégg boobaa defe naa ne 97 la defe naa ne 2000 la courant yi soog a dem ci dëkk kaw yi waaye yàlla baaxee na Mbadiar yàlla suturaal leen yàlla jox leen ay doom yu baax ñu wëlbati ko dox ko ba 97 la courant ñëw ci Mbadiar boobaa léegi di Alaaji Moussa Bati Jaay bu këy te jàmbaar joo xam ne tey Mbadiar amee na ko njukkoo ndax ku ne xam ne ne taxawaaye soxna yi ba ñu daan bojje ko soq bokk na ci njëkk ñëw ni ma waxoon sàkk ne ku taxaw ci mbir ci Mbadiar rafet kontaan war nga ne mësi la xër yàlla may koo fan gudd te yàlla may ko wér defal naa ko ñaan defal leen sekk ñu bare bari ndax loolu rek moo di matal sab sunu sëriñ si def nañ lu rafet dem nañ ba ca mbedd sekk seeti ko jërëjëf Soxna Thiané la ñu jébbal kàddu gi waaye nag Thiané am na lu bokkul ci programme bi bala ngaa jël kàddu maanaam sunu liggéey Papa Gueye ay way soxna yi xool leen lii Papa sama liggéey Papa lii lan la lii mooy lan ni kon mooy Soxna Daba Gueye moom la ñu tuddee kër ga la soxna yi xool leen ku ko xool yàlla boo wànneen ku ko xool yàlla boo am ci fee fukki fan waaw kon mi ngi nii na ngeen xam ne fii ñu liggéey Daba Nogoy Bintu Lay li la jigéen ñi yëpp laa bëgg wax. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa dëkk bi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wàcce seen wàccuwaay kontaane di leen jaajëfal lu baree bari ci seen toogaay di wax ne wax dëgg fa yàlla amuñu seen fay di wax ne Soxna Thiané jaajëf ak suñu goro Soxna Nogoy jaajëf ñun de waa sëy bi amuñu seen fay dañ leen di bàyyi ak yàlla mu fayal ñu leen taxawul leen ndax wax dëgg fa yàlla yéen moom buñ leen dee wax ci yéen seen ngërëm ci ñun maanaam ñun buñ jëloon géej gi def ko daa def garab yi xalima yaakaar naa ne lépp seen baax mënuñu koo wax kon dañ leen di bàyyi ak yàlla mu mottali ñu leen bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di jaajëfal lu baree bari wax dëgg fa yàlla lépp loo xamante ne si ne am nañ ko si biir suñu entreprise bi yàlla nañ dund ba di ko étage ca kaw yàlla mën na ko sañ ko yàlla na ko def bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg fa yàlla bu ñu nekkee sa unité ba di liggéey bu waxtu julli jotee li ma ci gën a neex mooy képp koo xam ne si ne di gën a naan noo dunande dañuy daal di dem julli waxtu wi tey duñu xuloo duñu def leen loolu ànd nekk ay xarit macha allah yal na yàlla dolli dëgëral jàppale ñu góor moom duñ ko gërëm dañ koy ñaanal bu baax a baax ndax moom dara ñuru ko loolu dëkk bi waxuñu ñun sëy bi rek la liggéeyal de dëkk bi la liggéeyal kon dañ koy ñaanal moom wallahi moom Thiané waxtu wu nekk dañ koy dox si diggante bi ñoom xam nañ ko bu baax a baax ba tax na Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam